billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al azim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi anbiyaai wal mursalin sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk internet yi ñu leen di nuyu nuyu islam dina wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi ziyaar waa ñi nga xam ne abonné ci chaîne bi ne Al Haïbou TV. ñu ngi kontaan ci yéen saa su nekk di ñaan yàlla rek ñaan na yàlla defal ñëpp jàmm ñaan na yàlla nangu ñu suñuy koor. ñu ngi leen di ñaan bu ngeen seetaanee vidéo ba pare ngeen aimé partagé ngeen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre te abonné gu leen ñu leen di ñaan ngeen abonné ngeen bës cloche notification bi nga xam ne vidéo bu ñu defaree incha allah ngeen ci jot. ñaan na yàlla defal ñu jàmm defal ñu xéwal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ñëwaat ba léegi ci yi nga xam ne mooy tegginu taaliba ci sëriñam. waaw di mbind ak Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. ndax ñu ngi yemoon ci jotaay bi weesu ñu ni laa yafaalan shay'an min al umuri illa bi idnihi ala al masuri. ñu ni taalibe bu mu jëf benn jëf ci mbirum àdduna yi. waaw bépp jëf bu mën ci jëf rek na ko waxtaan ak sëriñam. waaw ndax loolu bokk na ci lu ñu sukkandiku macha allah foofu la ñu yemoon. kon bismillah ñu dugg ci ñu daal di koy continuer ñaan yàlla mooy ñu àggale ko ci jàmm te yàlla mooy ñu lépp luñ ci wax rek mu mooy ñu jëfee ko ci duñ ko bëggee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax bu ñu fàtte ni borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ci alquran ni yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. waaw kon wasila mënul ñàkk ci jaamu yàlla. waaw képp ku bëgg a àgg ci yàlla rek il faut am koo xam ne ku xam yoon bi moo lay yóbbu ci yàlla ku xam yoon bi àggale ci yàlla mooy yóbbu waate ci yàlla. kooku nag boo demee ba sukk ci moom yàlla dogal nga jël mu nekk sa kilifa nga tànn ko waaye ñëpp tànn ko mu nekk sa kilifa. kon kooku boo bëggee àgg ci yàlla bëgg a jëriñu dafa am noo xam ne noonu nga war a comporter woo sa diggante ak moom. comportement yooyu nag moom lañu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick di jàngal ci naka lañu war a yan teggin lañu war a am suñu diggante ak suñuy sëriñ. moom lay jàngale fii ba teg ci mu ni ba léegi muy continuer mu ni laa yumsikanna al yada li salaami mashghulatan bi shay'in kal aqlaami bal bi lisaanihi faqat usallimu yanduru ma yamuruhu wa yuslimu. fii mu ngi jàngal nag ci ki nga xam ne dafa ñëw dem di seeti sëriñam. ba muy seeti sëriñam nag mu fekk ne sëriñ bi am na loo xam ne mu ngi ko yor wala mu ngi koy jëfandikoo. waaw nee na mu lay jàngal fii naka nga koy nuyoo. waaw naka ngay nuyoo sa sëriñ boo ñëwee fekk mu am lu bu jàpp. waaw moo tax mu ñi laa yumsikanna moom taalibe bi ba léegi mi ngi jàngale naka la taalibe bi war a def bu fekkee dafa ñëw fekk sëriñam taxaw wala mu toog wala ñëw fekk jotaayu sëriñam wala mu dem di ziyaar sëriñam fekk mu toog naka la war a def. moom la ñuy expliquer fii incha allah. dégg nga mu ni laa yumsikanna bu mu téye moom taalibe bi laa yumsikanna bu mu téye al yada loxo yu sëriñ bi li salaami bu koy nuyu. dégg nga nee na fekk na jamono boobu mashghulatan moom sëriñ bi mi ngi soxlawoo bi shay'i ci mbir kal aqlaam lu ci mel ni bindukaay. nee na boo ñëwee fekk sa sëriñ mi ngi am lu mu soxlawoo ci loxoom mi ngi téye dara ci loxoom lu ci mel ni bindukaay wala lu mel ni bindukaay nga ñëw di ko ziyaar fekk mu ngi téye dara ci loxoom. Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na booy ñëw fekk mu téye dara ci loxoom soxlawoo ko nee na bul ñëw di ko jox loxo bul ñëw di téye loxoom di ko jox. waaw bu ko tàllal loxo daal. waaw moo tax ñu laa yumsikanna bu mu téye moom taalibe bi al yada loxoy sëriñ bi li salaami ci bu mu koy nuyu. waaw booy nuyu sa sëriñ bul ñëw rek di ko tàllal loxo. waaye fekk ne jamono jooju mashghulatan moom sëriñ bi mi ngi soxlawoo bi shay'i ci dara kal aqlaam lu ci mel ni bindukaay. nga ñëw fekk mu yor bic di bind wala mu yor leneen nee na bul ñëw rek di ko jox loxo
déedéet bokkul ci teggin nee na bal li fi nekk bi lisaanihi faqat yusallimu yanduru ma yaamuruhu wa yuslimu nee na bal li fi nekk day nee na yusallimu na ko nuyu bi lisaanihi faqat nee na nga ko nuyu rek ci sa làmmiñ waaw nee na bul ñëw nag fekk mu yor dara mu mel ni bindukaay wala mu yor dara ci loxoom mu yor kurusam wala yu mel noonu nee na nga ñëw rek naan yaa ngi koy nuyu ak loxo sidagement nee na déedéet nee na nu muy def mu ni bal bi lisaanihi faqat usallimu nee na boo ñëwee rek ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah waaw ñëwal rek nga nuyu ko sa làmmiñ ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah man tamit mu daal di lay fay nee na bu ko defee nag yanzuru nee na nay xool moom taalibe bi maa loo xam ne yaamuruhu sëriñ bi digal na ko pour mu xool ko wa yuslimu dégg nga day te mu topp ca waaw na topp ci loolu lu mu la sant rek defal loolu fu mu la teg toogal foofu boo ñëwee mun la nga ne ko assalaamu aleykum mun la wa aleykum salaam mun la toogal fi mu la wax mun la yemal fii yemal fu mu la wax mun la xoolal fii xoolal lu mu la wax dégg nga waaye bu ñëw fekk mu yor dara di ko jëfandikoo nga ñëw rek naan yaa ngi koy jox loxo fekk ne moom loxoom dafa jàpp waaw bokk ci teggin boo ñëwee rek ñëwee ko ci baatu assalaamu aleykum comme ni ñu ko borom subhaanahu wa taala sante ndax nuyoo bu gën mooy assalaamu aleykum waaw kon nañ ko xamee noonu kon ñu bàyyi di fekk suñu sëriñ bi toog rek fekk mu ngi yor kurus wala mu ngi yor bindukaay wala mu ngi jàpp dara ñu ñëw rek naan ñu ngi koy jox suñu loxo ndax loolu bokk ci teggin mbokk yi kon ñu yemale ko fii ci laa yumsikanna al-yada lis-salaami mashghulatan bi-shay'i kal-aqlaami bal bi lisaanihi faqat yusallimu yanduru ma yaamuruhu wa yuslimu ñu yemale ko fii mu beneen jotaay insha allah wa axiru da'waana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu